képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. mbokk yi julli ci gën a bu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ko fàttali wala ku ko dénk nu gën a fab sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf lépp teg ko ci taqwallah saa bu nu koy wuyu ñun ñëpp kenn par kenn yàlla nu fekk doon dëgg-dëgg yi jullit di fàttalante loo xam ne sunu borom waxoon na ko lu yàgg laa muy ñëw ñun ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy benn ci yi nekk ci nit dëkk ak moom di fanaan ak moom di yàlla ak moom bu nelaw sax malaaka sàkkantuma bu yeewoo bay doxe ay yitteem muy cër boo xam ne gaa yu dëkkee dañ koo ragaloon lool cër ba man la làmmiñ moomu suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ne saa bu jógee rek kay bind tàmbali na bind ba ba muy àgg su dee lan ko bindal te bu ko bindee moom cër yépp koy bokk moo tax mu yéeme lool tuuti la ci jëm nit ki waaye bu ñu xoolee li ko suñu borom liggéey da ngay xam ne ku garaaw noonu ni ko dee di waxe koo xam ne ba mu ko dugalee ci biir gémmiñ nga xam ne bu borom ngaw doo ko gis daf ko defaraat lu mel ne ay càllal lay tàmm lay moom jëm suuf mel ne koo xam ne daa bëgg bu jógee mu téye doyut mu sàkkataat ak fanweeri gëñ ak yaar bu dee ko am na ko yàlla bind la dellu ko fer am tur léeg-léeg mu ne ko noppi tëj loo ko tuñ ma kon kooku dafa mel ne fañ ko làq sori na lool suñu borom nag ne kooku saa bu génnee ba wax ju leer moom wala da cay bokk am na ñu taxaw teg ñoo xam ne lu mu wax ñu bind ko te ëllëg yàlla da cay àtte ne ci alxuraan lu nit wax rek ma ngi bind fi ba moo xam muy jàmm wala ab safaan ca mu sër ñeneen ci alxuraan am na ñoo xam ne dañuy teg fitna ëllëg mooy seenu làmmiñ yahudi wa qaalat al yahud yadullahi maglulatun ghullat aydihim wa lu'inu bima qaalu waaye am na ñeneen ñoo xam ne dañoo dem aljanna ëllëg te seenu làmmiñ moo leen fa yóbbu wax moo leen fa yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma digal jullit yépp ku ko ci man na dëkkee noppi ne pat te koo dendale ak gëm yàlla noppi daf koo dendale ak gëm yàlla ak yenn yi ànd yépp te bis ci bokk ca ku gëm am suñu borom rek sañ-sañam ba yi cee boole yépp gëm ne ëllëg lu def te lañ koy àtte nay wax ci làmmiñam lu baax wala boog mu noppi am ñu ne te noppi ne pat fu lu baax yam dafa yam moom daal lan ñëw dina ci jëfandikoo fulla ak fayda ni ko sëñ mag bi teg firee woon mooy fulla mooy foo dégg lu baax bu la fa kenn jiitu saa boo dee baax dafa gisutoo ko fa fayda mooy daal dafay jóge bu la fa kenn njëkk jóge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ne ko dama bëgg nga tegtal ma loolu su ma ko defee dem aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko téel kii daal di xaar aw la waxaat ndax déggam ne dégg naa ko mu ne ko ëllëg kat am na ñoo xam ne la leen di yóbbu te safaan ba seenu làmmiñ moo ci jiitu yàlla ca la seenu làmmiñ fu leen fi rek mooy dañuy dem di góob bi lañ bayoon képp koo xam ne làmmiñam lu ko yàlla dox lu baax rek da cay wax bu ëllëgee lu baax rek day ko moom la jiwoon
waaye koo xam ne làmmiñam ba lu ko ca neex wax it bu ëllëgee lam ci woon rek léegi yàlla ñu ca la sotti mooy rëccu yooyu te teg te ne sallallahu alayhi wa sallam nit dana wax genn kàddu rek kepp genn goo xam ne bu ko tuubul ëllëg mën naa xandaalu jëm ci sawara woo xam ne yu xóotaay dana dox juróom-ñaari fukki nawet doon àgg yàlla ñu ca la musal gàtt làmmiñ nag bokk yi wala ay gaafam te gaaf yomb naa xam lépp lu ay bëgg a dugg nga ne ko daa am gaaf ñaare dana tegg tànk su fekkee dugg na ko noppi day daal di war a génn fa saa su fekkee ku xam gaaf la noonu dëgg ba ca jiitu mooy wax lu yoon nekkut gaaf jiitu fa la mooy wax lu yoon nekkut te it sa ne woon balaa diine nit ki daal balaa diine nit ki rafetaay ba ñuy wax rafet diine di rafet dëgg day noppi ci yoonam nekkut waaye bokk yi seetlu nañ ne làmmiñ mën na yóbbu nit foo xam ne mën na dund téeméeri at tuuti ma moom aw làmmiñ mën na ko yóbbu foo xam ne dana dund téeméeri at ànd ko wér te du ma sa teg tànkam fa làmmiñ moo way àgg yàlla nay doon nag la ñuy génne lépp lu baax ñu ne làmmiñ yent rek moo jàddi bu génne muy wax su ma ne làmmiñ wax rek jublu ñeente ba ci jiitu mooy yàlla dañ ko bindaloon jaam bi ngir mu di tudd yàlla moo ko dugal ci lislaam ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasuluh ba ca topp su ko waxee ba doon jullit mu di ca jàng alquran ak yi nga xam ne day leeral nit ki li alquran di wax bu fekkee doon ku nam li alquran di wax ñetteel ba mooy buñ ko ca laajee lu mu xam mu tontu ca te yam ca ñeenteel ba mooy muy wax lu yoonal nekk yooyu ku ko jëfandikoo aw làmmiñ jëfandikoo nañ ko ci li tax yàlla sàkkaloon ko aw làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne cëri doomu aadama saa buñ xëyee ñun ñëpp cëram ñëpp dañuy fuuk làmmiñ fuuk ko xëy ko suba teel ne ko ittaqillaha fiina rikk waaye ragal yàlla si ñun ñii ndax kat yow mii ci ñun ñii ci yow mii la suñu mbir àgg soo dee coow ca yoon wa di génne la taxoon suñu borom sàkk la ñun ñëpp dañ cay bénéficier dañ cay kiilo waaye saa boo dang daayee wala nga juur na xamal ne ña nga ca suuf nga tegu suñ kaw coono bu métti boo xam ne suñu nekku si nga ñuy teg ñu wax ne làmmiñ moom la na ca xol lay génne yàlla nay lu baax su fekkee nit ki làmmiñam saa su nekk ma ngay wax lu baax manis naa def ci borom làmmiñ boo wéy kii kët xol bu rafet la waaye saa boo liggéey nag koo xam ne la ñuy génne weñ wu ñu dal dee war naa seet boppam wala ña koy laaj lay biral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xol moom yi nit ki du am wala mu teg tànkam jublan ci gëm yàlla mukk lu dul xolam ba dafa jublan set wécc dara taxul waaye ko am xolam setu aw làmmiñam du mën a set yan ca lu musal am na ko dafa jànge woon ba doon salma chita léegi dañuy natte am njàng ci am na lii am na laa waaye mag ñi moom dañ koo tënkoon ci salma chita dana am lu mu gën a man waaye lépp lay man lépp lay xam ci li ñuy jàngale ko ba mu ñëwee nag fekk waa kër ga fa ñuy ngoon ne ci ëtt ba mu ne bàyyam ñëw naa mu ne ko
mu ne ko dese nga boo xëyee jëmal dëkk sangam xamante nga fa mu faale am ne waaw mu ne ko boo julee tëkk sa loo gis rek jàppal boo ñëwee ñu waxtaan ca yéen yëf la gis waaye ba ma ciy jàpp tey jii tëgg ko ci mooy daa gis maintenant tëgg yëpp sax lu gàtt la daa génn ci bitti dëkk bi rek ca salaan sax gis ndox suuf jànd bu mag mu génne ca pax mu jóge woon tiit nag bëgg caa dugal mu caa dugal mu tàññal jàll mu ne lii lu jàll lu lii dem ba yàgg mu gis ndox moo xam ne nii ma ngay mel mel fees del ab taataa ku xuus rek jàll mu xuus jàll mooy tam demaat ba yàgg mu gis ndox su tuut soo xam ne yan ngay laal jën su takkusaan jot mu julli ba ñëw fekkaat waa kër gi ba mu leen fekkoon ne bàyyi dem naa ba dikk mu ne ko loo gis mu ne ko bi ma génnee damaa jëkk yam ci ndox suuf mu génne ci pax bu ca delluwaat ndax dama koy damaa dox ji wutal si ko mun ca fexe lu gàtt mu ne ko loolu loo si jàng rek mu ne ko daa jàng rek ndax rab yëpp dañuy daw nit ñi mu ne ko jàng ko ci dara mu ne ko déedéet mu ne ko yàlla ko sa am des na yow wax muy dem nga gis bu xasee ba génn du delluwaat mënut a dellu fa bu xasee ba génn du jeex ñaareel ba mooy ndox muy mel moo xam ne ku xuus rek jàll lu ko ne gàtt mën a jàll mu ne ko loolu loo si jàngee mu ne ko dara mu ne ko sa am des na loolu mooy bokk yu àndul ku xuus jàll ci seen biir mu ne ko ndox su ndaw sa nit ñuy wax ne loo cay jàngee mu ne ko dara mu ne ko sa xam-xam des na loolu mooy bokk yu ànd kenn mënu leen a xuus jàll yàlla na dafa dégg topp te musul ci daal bakam te téelu suñu làmmiñ te musul ci ay làmmiñ ba faaw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimiin. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.